Afa bi felir Doudou Sané Boyar arbitre souffle accompagné am ngal len dorong serer waaw mene kam ngal len dorong serer afok na commune de Djilor njol remok ziare axong njol na yana fi bega axong ziare o yono xana lo sen a camaga kama pana la lul sesen lo sen o yone su boy stip bega amanu ziare anu Moussa Fayal Jakerne ziare axong begong la ne babi felir Doudou Sané Boyar kam ngal len dorong waaw Doudou Sané kenn ka génn na ko saaku yi o DJ refe jambare o DJ la xana wara reme Njaay reme ka xacu a paaxi na keta gima we leer animation fe a yoqta yoqi waaw Doudou Sané Boyar babi felir aca cool création wala cool boy sama grand frère la cool sera ho bekeong kam ngal ne ndorong ila dene kuta diser na faaxe Doudou Sané Boyar ko redalea babi felir meke kam ngal ne ndorong serer o di der refe jambar waaw do avertissement waaw babi felir amna do avertissement Lengor ke sera o tite refe jambar Doudou Sané Boyar babi felir troisième bi waaw Doudou Sané génn na ko par avertissement waaw